ñoo ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba. nuy am mbégte bu baax ci teew bu nu teewoon fii naga ni daaw suñu borom subhanahu wa taala defalaatal nu tawfeex ba nu dajewaat comme ñu ngi koy ñaan mu gën noo dëbb kattan ak wér ak fekke ban yàgg fee dajaat yu bëri. xam naa kàddu gi ak waxtu wi tax na ba du gudd daa mënul ñàkk waaye dañuy leeral rek lu jëm ci sunu digg ak naajul hadaayil haaj waaye sunu digg ak mbooleem Sénégal gépp la ñuy wax muy dongee daara yi fii jàng ak mbirum daara ci li jëm ci mbirum nax ju dagg incha allah mbooleem section yi ñu ngi fi teew dinañ ci jël kàddu sëriñ Yuusu mi ko war a tëj ak mbooleem dongee tarbiya yi waaye bala ñoo tàmbalee wax ji rek dañuy wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kullu nafsin saayixatul mawt kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram. day mel ni bi mu xëyee ci suba dafa am benn xew-xew bu nu gane am naa mbokk yi ñëpp bokk na ci li leen xaw a jàpp tuuti ba nu xaw a naaje kenn ci jawriñu daayira ji daara ji mën nañ ko wax mën naa wax ci daayira bi moom laa tout tànkam wàcc tey ci suba muy Serigne Cheikh Bey xam naa bu ñu ko waxee mbooleem ndongo yi wala yi miin daara ji nañ ko xam loolu moo nu gane bi ci guddi ba bi ñu xëyee ci la nekk kon ñuy sàkk mbooleem ku fi teew nga ñaanal ko suñu borom wàcce yërmande ci moom te boole ko ca tout tànkee nga xam ne moom la yeneen yàlla Ibrahima ni taxawee ca ñoom la ko suñu borom digal Serigne Saliou Bey la tudd kon loolu daa doon loo xam ne mënutoon a ñàkk ñu jàllale ko kon bu ko defee muy sant bu baax a baax da mel ni bu ne daayira Nahjul Hadaayil Haaj ci jiital Serigne Abdou Salam Niang ñoom ñoo ànd seenu xemmemteef ñëw fii fi Mboro di leen fi andi nag barab la bu nu nekkoon doon fi jànge kon dañ ci mën a dégg ni daara ji barabu jàngukaayu alxuraan la barab la bu nu nekkoon doon fi tarbiye woo muy ñu doon fi doon yar kon loolu lay tekk ni itam daara ji barabu yarekaay la liñ ci jublu nag mooy bu mbooloo mi teewee ba ñëw ci daara ji war na noo yëkkati leeral tuuti ci mbirum daara ji ndax ñu mën cee xamewaat profitoo yi itam ci mbooleem bis la boo xam ni waajur yu bari dinañ fi teew ñu mën a jàllalanteeg ñoom ay kàddu yoo xam ni dina gën a mën a doxal liggéeyu daara ji day mel ni bu ne daara ji ni Cheikh Abdou Salam Dieng bu ne Cheikh Abdou Salam Dieng man na ni Cheikh Issa ni Sëñ Tuubaa ni baat bi ñuy wax ni assiraaj ni làmp boo xam ni day leeral rek mënoon noo jàppe noonu bu doon leeral ak sëriñ waaye bu lay tudd di tudd Sëñ Tuubaa dara gënu cee yàlla ci wane aw yoon kon day mel ni loolu moo doon yitteel ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral bu baax a baax te gën a guddal aw fanam ndax yàggam fi suñu yariñ la daara ji nag ni ñu koy wax mooy comme ni ñu ko gisee rek barab la boo xam ni dañ fiy jànge alquranul karim barab la boo xam ne dañ fiy jànge xam-xam waaye barab la boo xam ne itam dañ fiy toqee nit ñi di leen yar ci diine comme ni ko donga yi doon waxee léegi kon loolu mooy jubluwaayu daara ji li tax ñu leeral lii nag mooy fi jamono toll ak xat-xat yi nu nekk damay faral di ko wax lu waaye mën a def boo yerul sax njaboot baa nga tàggat ko bis dina ñëw mën nga ci am loolu naqari xëy na yitte jooju moo tax ba nit ñi ñu ngi leen ci jaajëfal ñu jox daara ji yitte bu baax lii nag aw lay la woo xam ni layoon nañ ko daaw jéeg dinañ ko layaat muy mbooleem ñi nga xam ni seeni doom a ngi fi am nañ xëy na luñ ci yëg ba ñeneen bëgg andi seeni doom tamuta barab bi moo toll noonu lim bi fi nekk dañuy bëgg di ko saytu bu demee ba ak wàññi gu nekk am ci ñu dugalaat ñeneen kon day mel ni juróom-ñaar fukki nit yi ak juróom-ñaar ñi bindu yëpp te mënagunoo ñëw lii mooy sabab bi li tax ñu ni dañ ko gaaral mooy képp ku woo sëñ Abdul Xaadir wala nga jaar ci kenn ba ci sëñ Abdou Salam mu ne la neggandikul lii mooy sabab gi du yow dong kon bëri na ñu bëgg andi seeni doom waaye lii moo ko tën ini ñaan nag seen doom doole tawfeex ba ni ñu bëggee di saytu gone yi mu ñu mën dafa amee ba ñëpp di mën di dugal seeni doom sëriñ bi nag dañuy wax ni nit bu fekkee daf lay jox alalam
fam boo dugal foofu la xolam jëm kon moom mbooleem li ko taalibe yi jox ñu jàllalaal ci message mu néew mu bëri ci daara alxuraan ji la koy def day mel ni barki dem rek laa mujj loo ñëw mu ni lu ñëw de ma jël dugal ci biir daara ji man koy waxtaan ak kenn rek mbooleem liy jóge ci kër Serigne Touba man cee tudd ko mel ni Serigne Cheikh Saliou sëñ Mountakha yëpp ci njaal benn daan wax ni du lekk lu jóge kër Serigne Touba ndax dafa war a joxe addiya da ko daan delloo ci ñoom daa dem ba mujj mu ne am naa yëg-yëg man koo def ci daara ji yaakaar naa jàkk ji ci la bokk te bu nee ba koy bëgg a àggale dañ ma li sëñ Cheikh Saliou daan joxe moom laa ci doon def ndax mën na fee dem xëy na ñu xaar fii far ñu xëy suba ñu woote ni sëñ Cheikh Saliou yónnee waat na lam daan yónnee moom la eggatee jàkk ji kon ngir ni liy jóge ci kër Serigne Touba gi noonu la koy def li ko taalibe yi jox tamit ci biir daara ji la koy def kon loolu bu ndee laaj ci lan la ñuy yore daara ji kon loolu la Serigne Abdou Salam di yore daara ji benn ci topp itam ñu di ko leeral bu baax muy donga bi mën na fee nekk di fi jàng waaye dafa am ay étape damay wax ni dugg ci daara ji moo gën a jafe lool ci génn fi waxtu bu nekk nag duñu bàyyi gone gi xëy na ci bàng bagam mu bëgg a dem waaye waxtu bu ko waajur yi soxlaa rek dañ koy bàyyi mu dem kon diñ fi gis gone mu jàng ba wàcc wi ñeeku jàng ba mokkal wi ñeeku jàng ba bind ay kaamil wi ñeeku waaye jàng ba am xam-xam wi ñeeku kon lu ci nekk ñu ngi koy doxal ci biir daara ji kon loolu daal ci tënk xam naa ak waxtu wi ñu mënta ñàkk ñu leeral ko kon buñ ngay wax lan mooy jubluwaay daara ji mooy lii lan la daara ji doxe ak ban yitte la ci Serigne Abdou Salam am mooy lii lan lay yore daara ji mooy lii lan la ñuy def ci biir daara ji nag damay faral di wax ne daara cosaan la léeg-léeg sax ma ne gone bu ma xoolee ni jàng daa tege yaru tege te munta am ñaar yëpp ma jox ko yar bi te bàyyi jàng bi kon li ñu bind mooy dañuy yar gone ji tàggat ko bu baax a baax ñaar nag ñu jël ko sànni ko ci suñu mbokk yi ñi nga xam ne ñoom la seen tout tànk nekk muy waajur yi dina loo xam ne xëy na day gën a defar daara ji muy daara ji dañoo xool ne tout tànk bi bu ñëwee ci daara ji waxtu bi muy nekk di jàng bëriwul ay yitte yoo xam ne war na koo mën a galfan ci mbirum àdduna ba dañuy bëgg mu ne ci daara ji concentré wu ab diir ba wàcc alxuraan soog a génn maanaam li ñu jubloo leer muy bëgguñ tout tànk bi di génn ci daara ji dem seen kër lu bëree ka ñëw ngir ni heure bu demee dina am lu newoon ci moom mu deñ bu delsee dina am lu mu amoon mu manqué ci moom kon li gën mooy mu dem ba wàcc bëgg-bëgg bi muy xës am mooy xënte woo mokkal ba mel ni moroomam waaye buy soog a tàmbali ak daara ni mu demee faaw mu xaw a tiis moo tax ñuy bëgg donga bi bala ñu naan na tabaski ji wala na màggali dañuy bàyyi ba mu wàcc léeg-léeg nag tout tànk moom day bëri pexe dina woo waajuram wala nangam fi doon bu tabaski ji bi màggal après day bëri sëñ bi gone gi neen daa bëgg nangam daa bëgg waaye xastu bi leen ci am yaakaar naa tout tànk yi toog bëri nañ ñoo xam ne bu ma leen di daan yet dama daan leen wax ni góorgóorlu leen ab diir bis dina ñëw da ngeen may woo ni ma sëñ bi ñu ngi baalu ak wala bis sàngam laay màggali wala bis sàngam laay tabaski ji mën ngaa dem banaan damay lijjanti bi tabaski yaakaar naa mën naa cee tudd ñu bëri léegi jóge nañ ci daara ji anamoo yàlla na lan bëggoon ci ñoom am nañ ko ñoom it liñ bëggoon am nañ ko am diggante kon waajur yi nan ñu ciy dimbali ci tout tànk yi bu ñu ko joxee ba doy looyu ñu may ñu ci ab diir ba donga bi wàcc ñu soog a tàmbali muy dem ci kër ga ndax damay nag bu ñëwee tabaski ak màggal daanaka la ëpp jaram lay indil mooy ak coono dong waxtu woo ko soxlaa nga ñëw fekk ko ci daara ji seet si ko nemmeeku ko benn bi ci topp itam barab bi barabu yarukaay la nan ñu ciy dimbali baax na ci ab donga ñuy jënd mbiskit di ko yóbbul loolu sëñ Mbàkke nii ak ñoom Xaadim di ko jox njóor ne waaye weccet wu bëri wi ci loxoom loolu nañ ñu ci dimbali gone gi buy jot ay ñeenti junni juróom bu yàggee bu jeexee xelam ne ci leneen kon li bëgg daal mooy xaalis bi nu mën di gën di néew ci loxoom gone gi mu koy pasaree moo nu gën a ndax ñi yar xam nan li ñu jubloo wax gone warta tàmm xaalis rawatina bu dee ab donga ndax bu jeexee te gisu la wala nangam leneen mun taam kon liñ gëm mooy njóor ne mën naa ne ab donga daara xam na ko biskit mën naa nekk muraake ak leneen weccet bu mën da ñàkk muy tudd waaye benn soxum xaalis bi ñu di ko yónnee gone yi nan ñu ciy dimbali bu baax a baax liñ ci jublu mooy ñu mën a gëm seen bopp mën a xam ni ñoom dañoo nekk fii ngir defaru buñ génnee xeet buy yàq bu nekk rek ñu mucc ci loolu ndax bokk na ci tëddeet nit ki fexe ba mu nungu ak tumuranke waaye fexe ba mu mën a muñ fi suñ jamono toll nag bokk na ci li gën a naqaree muñ mooy ab xaalis kon loolu bokk na ci li ñu yar gone yi lii daal ay message la yoo xam ni mënu toon a ñàkk ñu jàllale ko bi ci des xam naa jëwri ni daayira yi dinañ ci ñëw bu baax a baax xanaa di sant bu baax a baax rek waa dëkk bi nga xam ne ñoom lañu nekkal ci daara ji maa ngi koy wax barki démb sax mbooleem lu dongay daan doxal boo laajee ñu di doxal nam ko kon ñu ngi sant borom dëkk bi waaye di sant imam bu baax a baax waaye rawatina mbooleem daayira yi bu ne daayira yi section naaju sëriñ Balla ak ñoom sëñ Ibrahima ñoom ñi fi nekk ñëpp xam naa dinañ ci ñëw waaye naka noonu itam waa daayira Miftahul Munaan Wusoon ak mbooleem waa dëkk bi ñëpp bëgguñ sax di tudd benn tur nga yaakaar naa yëg-yëg bi daara ji am ki gën a nit ñi am ci dëkk bi ci daara ji ki gën a màggee ci dëkk ba ki gën a ndaw ñoo bokk lii lépp ngeen di gis ñoom dong la
ndax dañoo jóg dugg ci biir fédération daayira Nahjul Hadaayil Hajj lu nu woote ñu nekk ci lu ñuy yëngatu ñu bokk ko ñun naka noonu itam bu ñu nee dëkk bi ni Mboro bu ñu tuddee ku mel ni soxna Aram Ñang yaakaar naa mbokk yi nga àndal ñu ngi ma koy wax ci ak taxawaayam ak dëgëram ak farloom boo xam ni jàpp na ko ci liggéey bi ak soxna Aram ñu koy àndal ak mbooleem waa ngay ñëpp ak sunu mbokki Touba yi ñoom sëñ Maam Cheikh Tani ak fii xilli yi na sëriñ Xaadim ak sëñ Abdou Salaam mi doon wax léegi ak ñoom soxna Ndey Daraame waaye waa Kayar ñu tuddee sëriñ Xaadim Njaay ak ñu ngi ko àndal ñoom sax daanaka ñu li tudd ndax ñooy daara ji maa ngi koy wax kenn ni boo xaajoon daara ji ñetti xaaj ñaari yëpp Kayar lañ dëkk kon barab bi moom seen barab la li ñu jublu wax nag mooy lu mel ni bu amee rek te ñëpp yëg ni mbir mi seen mbir la ñëpp jàpp ci xëy na lii mënu cee ñàkk waaye section bu nekk dinañ la jox kàddu nga sant sa waa section kon ñun li ñu doon leeral rek kàddu la bu jógee ci donga yi ngir ñëw ci Serigne Abdou Salam Niang Serigne Youssou ci taxawaay bu am solo bi yaakaar naa damay wax ni non bi mënut a ñàkk ñu jaajëfal leen dañoo toll ci boo xam ne ci atum jamonoy médiatisé la mooy wàllum internet ak yooyu li gën di génne daara ji donte liggéey Serigne Abdou Salam rafet na waaye nax ju bay na ci waaram lu bëri yàlla na yàgg donte ñoom fi lan amee ba tax ñu ni teen bi dañ cee roote ba noppi waaye sëkkuñ ko dañ koo làbbali defaraat ko ba keneen ku ñëw mën a rootaat kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di sant mboolem waa dëkk bi mu genn kàddu boo xam ne moom donga daara yi ñoo ko yóbbante woon daaw ñoo ko yóbbante waat ndax donga daara moom léeg-léeg boo ko dee dikkal ci wàllam dina ci am mbégte muy ndaw la waaye daa ne ci dëkk bi jëf moom du tuuti muy moranta day mel ni bu nekkee ci weeru koor bi waxtu ajjuma jotee moom fu si seen jotee nga seen gone yi daan di bind bi di ko séentu yaakaar na ñu ngi seen ñu di ko kii muy ay ndogo yum fi indi ñoom ñëpp ñu di ko rafetlu kon loolu mënut a ñàkk ñu tudd ko xanaa di sàkk ci kilifa yi ñu ñaanalal ñu ko bu baax a baax même bi dee suñu kàddu xam naa sëriñ gis nañ ñëw muy sunu mag bi sëriñ si di jenn gis nañ ko fi mu jóge ba Saalum bàyyi itam yëpp ñëw ngir daara ji yëmu ci waaye yëkkati ab taawam bu góor ñoo dugal ko ci daara yi waajuram waaye dugal ko ci daara joo xam ne rek ma fi nekk di yëngutu ñu di fi jàng muy maam Cheikh man lañ sëriñ Mahamadul Amin moom ci taxawaay bi ca markasu tarbiyatul islami ba fii ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo ànd ak sëriñ yi soo xam naa di ci ñëw day mel ni li ñu yéenee wax lépp xëy na mënuñu ko génne képp koo xam ne daal def nga ci daara ji yàlla na la sëriñ borom fay yàlla na la sëriñ Tuubaa fay waaye yàlla na si Isaa Jenn fay ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom yàgg ñu ko teewee xam naa dañuy jël kàddu gi rek ñu jox ko sëriñ Xaadim bu ko defee mu jël mbooleem section yi ku ci war a am kàddu ñu jox la buñ paree nag dongay terbiye li nga naan ku wàll mburu tudd bët waaye ñoom lépp ñooma xam naa kon dinañ ci tëjee ak ñoom ci kaw pujum bi incha allah ginnaaw ba section yi jàllee ba sëriñ Youssou ñëw dinañ ñëw ci kaw ñu jàllale seen diggante ak ñoom ñu taaxeelu tuuti rek sëriñ bi ñëw bu ko defee def ñaan ñu tàggaloo ñu ngi doon ngànt bu baax sëriñ Abdou Salam ci guddeel gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin